Tant que nous avons un peu de temps, nous passons dina ñu téw di contane lool tay ñeu jaakarlo ak jigéenu liñjani mu jox ma tém bu ma neex lool ci encore mois de 8 de mars bi ni nga xamantene wéru jigéen ñi la ndax ku né mois de mars ni jigéen ñi ñi war ñoo fété chaque jour nak jigéen dañ ko wara fété tous les jours mais nak comme jot amul ñi choisir ben wèr ci ben wèr bobu ñu nañu nañu fété 8 mars mais ñun dañ koy fété ba mois de mars bi jeex mo waral la mënu ñu continuer té waxu ñu ci jigéen ñi ndax nak goor ñi man samay xarit lañu waye man jigéen ñi la bëgg man jigéen ñi dam leen bëgg ndax yeen vraiment ay jambar ñeen buñ koy wax ak buñ ko dul wax pour bëgg école xalé bu démé école pour mu jang il faut que mu nek situation yu confortable xalé bu démé école pour mu jang il faut que mu bir bi fess ci programme brok bi mu gis ni ki école non seulement xalé bu démé école dafa wara nek ci condition yu confortable école bu rafet nga xamantene amna lepp ba paré dina ndik donc lolu pour ñu am ko il faut que ñun ñoo ci wara japp ci yene bu mu am xalé bu démé école dafa wara agn ci cantine xalé dafa wara am fourniture donc mu am yene bobu ci suñu dom mota néna ñun jigéen ñi war ñu dess gannaaw ndax gis nañu man depuis 99 ma ci classe lu né daj nañ ko lu né gis nañ ko ak fami neexul ba neexul jigéen ñi ño yoré sen éducation dom même buma né 100 duma né 100% mais mën na né plus de 50% yeen jigéen yi yena yoré sen dom ñun dañ ko gis bo né institution jigéen yi nga fay fekk ñoy ñew ci école yi fourniture yi xalé bu am problème fourniture ci yaayam lay dem ñi ci gëna bëri amna goor yi def mais ñi ci gëna bëri jigéen ñi la os bi man gis na ay yaay yo xamanté dañuy xey suba dem marché dem jaay midi jot ñu jënd ndug ñew togg pour xalé añ dem école amna wala amul xamanté ne andi na programme brok mu soorale bu ko yalla jappalé ak ñun ñi nga xamanté ñun jigéen yi buñ su jappé xalé ñu añ école ndekki école am fourniture nek ci école bo xamantene du ñé kenn mënul comprendre ci gën sort fu ñu tollu ni tay xalé di jang ci ay barak ay hut ay crente mi ngi am ci gën sort ba tay ñu am président maire bo xamantene am yene ne dina changer lool yépp waye nak ci kaw ñun ñi nga xamantene ñun ay jigéen lañu japp ci est ce que paré ngeen pour brok bi donc nañ ci japp ñun ñepp mom kessé wax nako néna mom kessé mënu ko parce que amul doolé bobu nonu mais yaakar na ci ñun jigéen ñi ak xalé goor yi wayé nak da kay waté da dina ko wa à chaque fois mom xamna ni amna ay jigéen yo xamantene paré nañu jigéen ñom paré nañu pour liggéey bi lolu mom amna yaakar bobu et j'espère que ñun duñ ko décevoir yaakaram du tass man yaakaarna lo te gis na ko man mi di wax ak yeen gis na ko ndax yag na ci milieu bi xamna li jigeen ni di daj pour sen doomi donc benen bi ñew mu ne santé bi ñun toujours rek comme éducation dom bu febar yaaji goor yi ba tay de amna ñuy def de man mënuma ne goor yi defuñu ñoongi def mais ba tay jigéen yi lu ñuy def man yaakaar naa ne moo ëpp lu góor ñi di def hôpital boo dem daanaka amul garab soo demee ñu bind la ordonnance
non seulement ticket bi cher na mais ci bir hôpitaux yi nga xamantene ticket bi fa la gëna wara yombé da ngay dem ñu né garab bi amul da ngay obligé génn dem jënd ci pharmacie programme brok ñew né dafa bëgg hôpital bu nek mëna am garab ci bir pharmacie bi nga xamantene nit ñi mëna ñu faju té du metti ci ñun donc lolu tam je pense que toujours ñun jigen ñi la jappalé ndax même boudé toujours ku goor ki mi ngi joxé mais bu wagné ko aussi dina répercuter ci lu jigen ñi di am ci sen bir kéré donc toujours mu ñew pour jigen ñi aussi mi ngi programmé défarat sunu poste de santé parce que nak nga dem ci poste de santé nga yegg fa yenen poste de santé yu nek ci yenen quartier yi conditions yi de dañu doy waar donc lolu mu paré aussi pour défarat lolu yépp ma ñew ci social bi ci li nga xamantene moy social bi moy jappalante bi maire Ousmane Sonko ci programme aussi tegg nako ni ñun dañu wara jappalante amna ño xamantene dafa metti ci ñom dundu bi cher na ño xamantene pour ñu am lu ñuy dundu sax dafa metti loolu yépp programmé nako ci buroq bi benen bi moy ci maraîchage bi ak agriculture ñun ziguin sor fi ba tay amna ño xamantene ñu ngi ci maraîchage famille bëre ñu ngi ci tool yi ñoñu soxla ku len accompagner lélé nga bëgg ku la clôturer sa jardin bi do am moyen mais mom paré na pour accompagner ñepp ak képp ku bëgg liggéey donc lolu bu ko défé ma teunk rek ci surtout li nga xamanténi mo soxal jigen ñi dans le programme broc maire dafa paré pour liggéey ziguin sor mais dafa paré pour développer ziguin sor assainissement bobu aussi parena pour jigen sor nek une ville propre une ville bo xamanteni dina den modèle ci sénégal yépp té xamna yeen jigen ni aussi du ngén dess gannaaw pourquoi pas ben jour wa liñ ñaan invité ma néma tay dama bëgg dañu bëgg ñu dajé marché man ak yeen ñun ñëpp ñu futé ku duggu marché balé ko bamu set wécc man su ngén paré rek man paré na garage wala fep fon fo ngén ma o man suma amé jot dina wacc président Ousmane Sonko xamni ñun jigen ñi paré nañu man wax nako ko je crois que ki wax na mako wax nako ben jour maniko ñun jigen ñi paré nañu pour and ak yow paré nañu pour liggéey ziguin sor ba fi nga bëgg yegg nga yegg fa té man xamna wa liñjaan paré ngeen donc programme brok mi ngi nonu lepp lu ngeen xalaat lepp lu ngeen xalaat li nga xamantene dina jëmele ziguin sor kanam dina sukkali ziguin sor par exemple programmé nako ci livre bi nga xamantene moy brok xana ñun ñu sonu té man gëm na ni ñun jigen ñi duñu sonu légui nak mi ngi nonu ci d'une manière très résumé je pense que dina ko teunk fi ni bu amé képp ko xamantene amna question soma laajé ma andi la ay léral ci programme bi nga xamantene moy brok merci beaucoup.